بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر وجاد كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر وجاد كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر قل يا ولي يا غني يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البصير أذهب مورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا سسمن أذهب مورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا سسمن أذهب مورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا سسمن نبضنا بيد الإيمان برد الخير جميع بالأمان حفظنا به وباللسان فلتغسل كل عن المعاني هدمت سيد البراء يا مدى والأنبياء والأنبياء من همدا خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما سيد من لم يعبدا إلى النبي خذ الصلاة bismillah barke borom Tuuba yaa xayra munsilin waqaabi asbala wa xayra munsilin hababi basmala salli bi taslimin ala man faqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaqa barkeb Cheikh Abdou Lahad mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun fii nga xam ne mooy Touba Mouride ci ndigalal Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou mooy dikk fas yéene amal li nga xam ne mooy liggéeyu ruuj bi nga xam ne Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou woote na ko mbokk yi bu ngeen gisee depuis alxamis la 25 mai 2023 ci la mbokki taalibe yëpp bàyyikoon fi nga xam ne mooy Touba waaye ànd ak jëwriñ ji muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ñëw fii nga xam ne mooy Touba Mouride fas yéene amal liggéey bi ajjuma samedi dimanche ba fu mu yem rek ñu xool la tos ca ndigal la waaye yitte ji mooy fexe ba am ni Serigne bi bëggee mbokk yi nag duñ bëgg dara rëcc leen ci liggéey bi nga xam ne Serigne bi woote na ko te dara taxul mu woote ko lu dut bëggunoo jariñ ndax Serigne Touba moom la mu waxoon mooy lii mën a am ci man dara mooy di ma ñaqal ndax suñu borom loolu la defee muy njëg gi moo tax boo xoolee sax la muy melalee ab murid saadix lam ci njëkk a tudd muy ab ponk mooy di ko liggéeyal mooy la muy wax ne Touba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh على النبي محمد والآل صل وسلم وسجد سؤالي للمنتقى ما يسره بلا نهاية وخدمة تقبلا jërë ngeen jëf mbokk yi jullit yi mbokki taalibe yi comme niñ leen ko waxee woon rek ba tey ñoo ngi fii ci Touba Mouride ci tool yi nga xam ne Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou Mbacké moo jox ndigal mbooleem taalibe yëpp ak mbooleem soppe yi ñu dikk fii ngir liggéey bi nga xam ne jubluwu ci benn jubluwaay bu dul ñu jéem a ñaqal Serigne Touba ci ni nga xam ne noonu la ko wajuram yu teddee daan defee waaye noonu la ko ku baax ki daan defee ci jéem ñoo sonnloo jéem ñoo ñaqloo lépp ngir liggéeyal borom Touba comme ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall daan jàngalee waaye mbokk yi ñi ngi taxaw ak jëwrin ji gi nga xam ne mooy jëwrinu tool yi mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké waaye fegoog mbokkam mi muy Serigne Bassirou Mbacké waaye tamit Serigne Cheikh Mbaj ñu fas yéene yëkkati ay kaddu yoo xam ne day bàyyi ko ci kilifte gi ci kaddu Serigne Bassirou nga xam ne mooy kaddu yoo xam ne kaddu yi jàngat lay doonaat ci liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Amsatou Mbacké woote tey waaye tamit kaddu yoo xam ne kaddu yu soññe lay doon waaye kaddu yoo xam ne tamit kaddu yi gën a xamaat taxawaay bi nga xam ne moom mooy liggéey bi moom lay doon kon Serigne Bassirou ñoo ngi nuyoo bu baax xanaa nga nuyoo mbokki taalibe yi rek Mbacké Ball. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah
alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam santaat sëñ Tuubaa suñu yaakaar yi àddina ak alaaxira di ñaanal sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekk sëñ Tuubaa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba bépp naal boo xam ne naal na ko ngir liggéey sëñ Tuubaa rek suñu borom kattanal ko ba mu àggale ko na mu ko bëggee te ñaandu ko ak moom di ko ñaanal it jëwriñ ji nga xamante ne moo ñu fi dajale ñu ñëpp muy sëriñ Xamsatu Mbàkke moom sëriñ Chouaïb moom itam suñu borom gën koo dëbb kàttan ba li mu yéene liggéeyal sëriñ Tuubaa ci lislaam ci yar ak jàng ak jàngale suñu borom gën ko ci amay kàttan ba mu am ci ndam loo xam ne kenn mësu ko ci am kon suñu Ahmad Dame ci turu suñu Cheikh mi nga xamante ne mooy jëwriñi liggéey bi ci ndigalam la ñuy waxee kàddu yi lu ñuy defee ci ndigalam lañ koy defee waaw kon xanaa ñu déglu la ba nga laaj ba xam. jërëjëf Serigne Bassirou Mbacké ci kàddu yu am solo yooyu muy kàddu yu matale waaye Serigne Bassirou day mel ne kon mbokki taalibe yi bàyyi ko nañ fenn fu ci nekk ñu ñëw fas yéene fee def ay fan ci liggéey bi nga xam ne mooy déjji ëkk bi fii ci Touba Mouride ana lan mooy cëslaay gi nga xam ne mbokki taalibe yi mën nañ koo fànnoo te mën koo jëriñu. waaw comme ni ma ko waxee woon léegi rek ci ndigalal sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi cëslaay li moom mooy liggéeyal sëñ Tuubaa waaw liggéey maanaam jëmmi liggéeyal sëñ Tuubaa ci boppam moom lañ war a xam mooy lan ba noppi day lu am solo loo xam ne sëñ Tuubaa suñ borom dafa bokk ci may yi mu ko may koo ko liggéeyal texe koo ko liggéeyal jariñu mas naa woolu taalibe yi ba ñëw mu defaral boppam ci loxol boppam ataaya wala café lu mu ci mën a doon daal defaral na boppam dara defar ko ba mu àgg mu daal di wax ne xam ngeen lu ma ci jublu ñu ne ko bëgg nañ koo xam de mu ne dañ maa wax ne ma ku la liggéeyal jariñu moo tax ma bëgg a jariñu moo tax may liggéeyal sama bopp daal di wax ne jëmm ji bu mënoon doon ñaar benn bi day liggéeyal benn bi jumaay Tuubaa ji bi mu koy taxawoo bi mu ko bëggee taxawal waxoon na ne suñ borom may na ko boole na ko ay malaayika yoo xam ne buñ ko liggéeyut malaayika yooyu dañuy wàcc liggéey ko mu wax ne waaye daf leen wax ne leen dama amul njaboot dama bëgg njaboot gi jariñu ci moo tax liggéey Sëñ Tuubaa ñun buñ desee de xam deewe bi it nattable wu ma ne malaayika yi moom xam nañ dayob liggéeyal Sëñ Tuubaa waaw xam nañ dayob liggéeyal Sëñ Tuubaa kon liggéeyal Sëñ Tuubaa moom noonu la demee noonu la foore noonu la amee solo Sëñ Tuubaa ñaan ci bayit yu bare yàlla faj aajo yi ñu koy liggéeyal waq de xawaa ijal la si na daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu ndegam liggéey Sëñ Tuubaa nag noonu la soree te murid yëpp bëggoon nañoo fekk sëñ bi ci zahir sëñ moom dafa jógee mukk ci baatin waaye ci zahir ba mën koo liggéeyal ndegam loolu amuñu ko nag te am lii day mel ne kon fekk nañ jamono sëñ bi liggéeyal nañ sëñ bi ndax lii moom du liggéeyab Sëñ Amsatu liggéeyab Sëñ Tuubaa la ku ne xam na ne kenn umpalewul ne Sëñ Amsa jéego bu mu jéego Sëñ Tuubaa tax mu di ko jéego moom amul Sëñ Amsa amul moom Sëñ Tuubaa moo am buy xool Sëñ Tuubaa tax muy xool buy wax Sëñ Tuubaa tax muy wax buy dugg ci otoom di dem sax Sëñ Tuubaa tax muy dugg ci otoom di dem waaw moom dafa àgg ci lépp lu muy def nit ki suñ borom wax na ci xadiisu xudsi ne nit ki du dañ di ma jege jegelu ba ma mujj ma doon bët yi muy xoole doon loxo yi muy lambe doon lam yi muy waxee waaye Sëñ Amsatu xëy na da doon jegelu sëñ bi ci di ko liggéeyal waaye mujj na lu mu def rek Sëñ Tuubaa tax mu di ko def loolu la ko ci yàlla fayee ñun ñi fi ñëw ñëpp it xeeñcu si loolu moo tax ñu di fi ñëw ndax yaakaar naa gis nga fi mbooloo mi waxuma bari gi waaye gis nga fi ay façon nit yoo xam ne yombul nga gis leen ci ay barab du ma ne duñ dem feneen de waaye yombul nga gis leen fa li leen di yëkkati yombul lu leen yëkkati rek lu wér a wér la Sëñ Tuubaa kese ju raxul dara moo tax ñu ñëw ci Sëñ Amsatu nag bañ ko xamee ci bam ràññi koo ci saahir ci tuut tànkam ba fii ko yàlla àggale yàlla na yàgg te sax ci liggéey Sëñ Tuubaa képp la teg tànkam mooy benn tànk ndeyjoor bi ci sariya benn tànku càmmoñ bi ci xaqiiqa
te sariya ji lu mu métti liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa lay def loolu Sëriñ Muntaxaa di wax na nañu jaamu yàlla ngir liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngir jaamoo ko yàlla ca lañ nekk mboolem jëwriñam yi muy Sëriñ Cheikh ñun ñëpp nekk ci ginnaawam nekk ci liggéey bi foofu lañ nekk mooy da ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngir jaamoo ko yàlla waaye li jaamoo yàlla ngir liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa loolu tax nag Sëriñ Amsatu woote liggéey bii may leeral ñi tam ne doonut loo xam ne tey jii bu ko defee ba noppi ba bay ko ba noppi lu mu ci amaat da koy denc ay kontam wala daal lépp da koy delluwaat ci Sëriñ Tuubaa loolu kon mooy wane ne woo gi mu woo nit ñi woowu leen ci boppam ndax fii ku ne xam na ne tàng na metti na te yàgg na dépassé nañ fi lu baree bari it buñ noppee it liggéey bi li muy métti am na beneen liggéey bu gën a métti bii boo xam ne mu ngi koy xaar lañ ciy def lépp bu doon lu ko noppal rek téye ko wala liñ ciy dépensé lépp mu laaj ne nañ ko jox xam nga kon moo gën a yomb waaye kon bëgg ñu ñaq ngir mën a liggéey Sëriñ Tuubaa moo tax mu def loo ñu noonu moo tax képp ku fi ñëw teg fi sa tànk moo xam liggéey nga wala liggéeyoo wala da nga fay taxaw wala poussière bi sax dugg ci say bakkan bu la am nattable ci ne Sëriñ Tuubaa nangu na liggéey bi bu la am nattable ci ne tàggoo ngaak ay bakkaar loolu moom man sama pas-pas ci sëñ bi ak ni ma xamee ki woote liggéey bi yàlla ji tax mu woote ko ak Sëriñ Tuubaa ji tax man xam naa ne lu ci waay fas rek yàlla dana ko defal. ba tey ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa dafa baax ñu insister ci tuuti ñu gën a delloowaat suñu xalaat ci liggéeyal sëñ bi xam ne liggéeyal sëñ bi boo koy def dama ci insister ci fan yi ñu fi def xam nga ne ñi fi nekk ñëpp dañoo bàyyi seen liggéey ñi tëj seen i place ñi tëj seen amul ci kenn kuy taxawaalo amul ci kenn koo xam ne dangay wër di taxawaalo ko defee kenn ku ci nekk yaa ngi ak responsabilité yu wér ci sa kër yaa ngi ak ay bitik wala ay magasin yoo xam ne yaa nga fa di yaxantu waaye da ngaa tëj say place tëj say magasin tëj sa lépp ñëw fii ci àll bi di liggéey sëñ bi loolu nag fan yi ñuy def fii buñ yaakaar mukk ne pertement lay doon loolu sëñ bi danañ ci fay ci saahir dinañ ci fay ci baatin bi waaye li baatin bi di bari ci saahir sa lay tàmbalee mooy Cheikh Issa Diène dañuy wax ne danaa wax naan liggéey Sëriñ Tuubaa laa doon def ba samay moroom raw ma nee na bët musu cee tege lamiñ musu ko bët musu cee tege nopp musu ko dégg mooy fan yii ñu fi def ci saahir ni booy xool rek day nuru pertement ndax ku tëj sa magasin ñaari fan ñetti fan moom xam nga ne bari na ay clients yoo xam ne dañ la romb te duñ jënd rawatina jamono yii ni mu méttee waaye bu ñu am nattable ci ne yàlla seede na ne fi ne koo ci laajoon bu jógee fii ba ubbiwaat maanaam ñetti fan yu njëkk yi wala ñeenti fan yu njëkk yi moom dana am lu ko kawe ci li mu bàyyi woon. kon loolu ñu insisté yi mooy ñi fi nekk ñu xam ne bu ci kenn jàpp ne pertement lay doon waaw pas-pas biñ ci amit buñ fi nekkoon ba bis bi del si nii ñu fi nekk nii ci pas-pas rek bis bu seet day yokk sëñ Cheikh mii nga xam ne mooy jiite liggéey bi démb rek la ma koy wax naan moom li ko gën a yëm ci taalibe yi mooy ñun taalibe yi li ko gën a yëm ci taalibe yi mooy dañuy liggéey ba noppi wëlbati ko di la sant waaw wëlbati ko di la sant loolu nag li ko waral mooy bu fekkee ne am nañ pas-pas bi wér liggéey Sëriñ Tuubaa ku la ci woo au lieu que moom mu sant la waaye yow yaa ko war a sant yow waaw ndax jariñ na la ci àddina jariñ la ci àllaaxira beneen bi ci desit xëy na loolu sëñ Cheikh dana ko gën a jottali boppam wala mu seet ñu ma ko gën a man ñu gën a koo jottali waaye ma tàmbalee ko ci aw turam mooy moom mu def ko ci turu sëriñ bi mooy sant mbokki taalibe yi waaw ñoom amuñu payuk sëñ bi waaye sëñ Cheikh mi nga xamante ne sëñ bi day jël liggéey bi teg ko ci loxoom sëñ Cheikh moo amul payam amul seen pay ndax bàyyi nañ seen lépp jàppale ko ci xel jàppale ko ci xalaat jàppale ko ci doole jàppale ko ci man-man jàppale ko ci pas-pas xeebul kenn ba ci mbuusu ndox ma gën a tuuti ñu jël ko indi ko fii jàppale nañ ko ci loole mel na ne li fi war a am lépp ñoom ñoo ko fi def ki nga xamante ne dafay jël ab bant ba gën a tuuti déplacé ko teg ko fee it moo ki déj fukki ëkk ñoo ci bokk yam ndax pas-pas bi Sëñ Tuubaa moom boo jee def amul ki ci ëppale ki ci ëppalewul ki joxe junni ak ki joxe téeméer ñoo ci bokk yam am na kilifa gu mag goo xam ne daal yónnee sëñ bi addi junni nes tuut am ku ñëw indil sëñ bi ab téeméer ab dërëm sëñ bi wax ne borom junni bi lim am ci pay loolu la borom dërëm bi am ci pay ngir ñoo tolloo pas-pas bu borom dërëm bi kon fii amul kenn koo xam ne ab liggéeyam
kii moo fi ëppale comme liggéey wala kii ëppale boo jógee Touba daal ñëw ba fii ci Touba Mouride xamal ne loolu doy na sëñ bi boo fi ñëwoon di nelaw ak lekk sax loolu doy na sëñ bi loolu laa doon wax ci turu sëñ Cheikh di ci gën a insister muy gën a sant talibé yi amuñu payuk sëñ bi waaye ñoom sëñ Cheikh amul seen pay ndax jàppale nañ ko ci lépp nag waaw te loolu ku fi ñëw ku ne buñ la ko waxee buñ ko waxut xam ngeen ko jamono ji tàng na metti na peu cher na bàyyi nañ seen lépp ñoo ko waaye loolu duñ ko rëccu fokk yàlla dana leen ko fay ci saahir te baatin bi mooy dàq asalaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne Amsatou Mbacké biñ ko xamee ci ay at yuñ yàgg ba tey jii yëpp ci liggéeyal borom Touba rek la nekk mosu koo génn benn yoon ci kaddu Serigne Bassirou Mbacké waaye di muy kaddu yoo xam ne mi ngi ko bàyyi ko ci jëwriñam ji muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké waaye di gànnañ ci biir ay kaddu njëriñ yi nga xam ne moom la liggéeyal Serigne Touba am ba tax sax Serigne Touba def ay yitte ci liggéeyal boppam ci waxtu wu ci jot ak saa su ci nekk kon Serigne Amsatou Mbacké bu nu wooyee ci liggéey bu mel noonu kon day mel ne daa bëgg rek nu jëriñu ci suñ diggante ak Serigne Touba waaye day mel ni Serigne Sidi Mbacké moom it mi ngi sama wetu ko càmm ndeyjoor moom it di kenn ci njaboot gi waaye di kenn tamit ci taalibe yi nga xam ne booba ba nëga ni ñi ngi ànd ak Serigne Cheikh liggéey bi Serigne Bassirou xam naa damay bëgg rek kàddu yi mu jëm ci ndaka lañ war a taxawaatee ñun ndaw ñi nga xam ne dañuy ay ndaw yi Serigne Touba yoo xam ne dañoo fas yéene def suñ dund gépp ci liggéey bi Serigne Touba waaye day mel ne jamono daal lànk nañu loolu du fi amee tegal ñu ay programme yoo xam ne loolu lépp daf ñuy nasaxal ba ni ñu ko war a liggéeyalee Serigne Touba yëpp duñ ko defee te it ñu gis ni ko Serigne Bassirou waxee mbokk taalibe yi bàyyi ko nañ fu ci nekk xar kanam yu ci nekk tamit dikk nañ fi ana ban jàngat nga am ci taxawaay boobu ak ban soññee nga am tamit ci mbokki taalibe yi yitte ji ñu war a def ci saabu Serigne bi wootee lu mel ni te mooy liggéeyal borom Touba. Barakallah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyoo bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi xalifatul am Cheikh Mouhamadul Mountakha te koy ñaanal mu yàgg fi te wér tey sant borom Touba bu baax ci tawfeex jum ñu may ñu taxaw ci àll bu laab bi bu barkeel bi di fi liggéeyal borom Touba ba egg ci war a tënk ay kàddu yu gàtt rek ñu ngi ci sant sëriñ bi di sant it sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ bi ci liggéey bi nga xam ne lépp mu ngi ci moom mu yaatal ko lool te sonn ca di jàmbaar ànd koog murit yëpp ñu ngi ko ciy jiital siyaar moom it di ko sant ak Cheikh Ahmadou Bassir mi nga xam ne suñu xarit la lool di nit ku baax a baax macha allah sëñ Ahmadou waaw li nga wax am na solo lool xeeti liggéey yi comme ni ko sëñ Bassir waxee léegi daanaka day mel ne wax na lépp ndax liggéey la boo xam ne suñu tawféex la ñun donga yi ndax ku ne ngi am ci lu muy woote ñu ne ngi am ci ñu lu yëngu waaye nag loo xam ne mën nañoo taxaw waat ci yàlla ne lu laab la lu barkeel la lu sëriñ bi nangu la loolu nag dafa bëriwut lool kon bu ñu amee tawféexu am kilifa guñ ciy woo dañ ciy sant sëriñ Touba te lii it lépp liggéeyal sëriñ bi rek la ndax sëriñ Amsatou képp ko ko xam di nga xam ne ci sëriñ Touba lay dox waaw ci sëñ Touba rek lay dox moom bañ na ko ba léeg-léegi sax buy def daj loo xam da ngay nuru ko ñawantal ba waxee daan la liggéeyal sëñ Touba moom jërul kenn di ci yërëm kenn kon ñun ci loolu lañ xam loolu la jàngat boobu lañ am ci loolu la ñuy dox dañ doog mooy ci wàllu ndaw ñi nga wax it lii boo gisee ñi fi nekk nga xam ne ñëpp ñi fi mag amuñ ñeent fukki at li fi ëpp ci nit ñeent fukki at jëm suuf moo fi nekk nga xam ne ñëpp ay ndaw lañ ñoo wuy si fii li muy sori liggéey métti ñoo ñëw jàmbaar lool ci tool yi mën ci bu baax a baax ngir sëriñ bi kon ba tey murid yaa ngi am yitte ñu ngi amu xër ñu ngi bëgg lu baax kon ñun ñoo yokk suñu jaayante ci sëriñ bi di yaatal rek ndax ñoom képp koo xam ne yaa ngi dox ci sëriñ bi saa boo leen soxlaa gis leen kon ñooy tënk seen bopp suñu am day mel kon loolu lay jàngale ci nañ ubbeeku te dox ci sëriñ bi rek mbooloo mi dinañ ñëw ànd ak ñun liggéey bi te it ñu dëgëral suñuy pas-pas boo lii da lay fàttali xelkom def naa fa ay at yu xaw a yàgg da lay fàttali liggéey bu xelkom parce que sëñ Saliou mas naa wax ne su ma wéroon na ñëpp wuyu si nañ ci liggéey bi ma bàyyi ko woote kon day mel ne li sëñ Bass doon wax léegi sëñ bi du wootewul ngir mbirum boppam day woote ngir dimbali nit ñi ci ñu ñàkk ci liggéey jaamu yàlla ndax lii daa bokk ci sartu liggéey jamono toll na fa am ne léegi noël gee xaw a bëgg lu yomb gi day bëri moo tax nag képp koo xam ne kilifa nga ba dañu soñ ci liggéey da ngay neex a àndal moo tax ñu ngi ci am mbégte di ci am ak tawfeex gu yaatu tey sant xam naa wax dañoo xaw a télé wax waaye bu suñ bi joxee ndigal moom li mu bëgg day am waaw moo tax ñun murid yëpp daal li ñuy def daal mooy di sant sëriñ bi ca di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér Cheikh Mouhamadou Mountakha ak si mboolem mbokk murid rek ñëpp ñu ngi leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér te ñu yàgg ànd liggéey bi
waaw ñu ngi sant bu baax. jamono bari na woote bi bari na ku ci nekk ak la ngay woote waaye ndokk yàlla ba ñu sëriñ bi woowee ci Serigne Touba joo xam ne raxul dara Serigne Touba ju sell comme ni ko Serigne Saliou Mbacké daan defee ca gorob Xelkom ba def ko ci yeneen i daara waaye tamit Serigne Amsatou Mbacké di wéyal loola ngir fas yéene ñoo dimbale nun taalibe yi ci zahir ak batin ba mën a am li nga xam ne mooy tawféex gi nga xam ne moom la ñu yéene te mooy fexe bañ mel ni Serigne Touba bëgg mu di jéppalaat ñu Serigne Touba muy soppe muy taalibe ak kum ci mën di doon kon mbokk yi nii rek lañ koy àndeeg yéen fii ci Touba Mouride incha allahu rabbi dikkaat ak yéen ci yeneen i interview waaye tamit ci yeneen i jëwrin yoo xam ne ñi ngi ci biir tool yi di ànd ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké liggéey bi waaye di ko ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal ku ci mel ne Serigne Bassirou Serigne Sidi mi nga xam ne moo doon yëkkati kaddu yi léegi nga xam ne ñi kaddu yu matale la kaddu yu tegu la tamit yoo xam ne mbokk taalibe yi ñëpp mën nañ cee jëriñu kon mbokk yi ñu teg foofu sunu baaraam ñu dikkaat ak yéen ci yeneen i élément jërë ngeen jëf mbokk yi comme niñ leen ko waxee ba tey rek ñoo ngi fii ci Touba Mouride ci liggéey bi nga xam ne Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou moo ko woo mbooleem mbokk taalibe yëpp waaye mbooleem donga yi waaye mbooleem jëwrin yi nga xam ne tamit ñoo nekk ci liggéey bi rawatina taalibe yi mbokk yi ñu ngi taxaw ak Serigne Saliou Mbacké waaye mu feggoo ko rakkam ju baax ji Serigne Abdoul Ahad Mbacké ñu ñëw fii nga xam ne mooy ci liggéey bi Mbacké Balla day mel ne mbokki taalibe yëpp de wuy si nañ ci liggéey Serigne bi nga xam ne moom la ñu woo depuis alxamis ba nëgëni ba tey ji samedi ñu nekk ci liggéey bi fas yéene ko wéyal ba keroog Serigne bi di am li mu bëgg mel ne dañoo kàddu yi nga xam ne rek mënees na ko tënk ci wuyu si bi nga xam ne moom la ñu wuyu si ak liggéey bi nga xam ne moom la ñu wuyu si ak ndax wuyu si woon liggéey wuyu si liggéey bu mel ni yam naag wuyu ji beneen wuyu boo xam ne bokkut ak wuyu si bi. maaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Ahmadou Dame maa ngi lay delloo am nuyoo di delloo ab siyaara itam wax ji moom mën naa bañ a gudd liñ ci waxoon rek la ñuy wax wuyu si lu mel nii moom farata la ndax liggéeyal sëñ Tuubaa la te amul lenn lu nu war ci kaw suuf wala boog lu nu gën a war ci liggéeyal sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa ñaare buy wax li muy njëkk a tudd day mel ne mooy ëpp doole lam cay teg saa su ne te ba muy lim yi tënk ak murit yi am murit di jaar ba doon murit saadix lii la ca jiital mooy xidma wett saw ñaq tuuba li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati muy lu tumuranke nag ci jamono ji ñaqloo nit ñi ci sëñ Tuubaa ndax sëñ Amsatou mi nga xam ne moo ko woote day daraam génnut sëñ Tuubaa lépp lu mu am ci sëñ Tuubaa la jëm sëñ bi rek la dëgmal sëñ bi lay wut ci fépp ak ñëpp ak lépp naka jekk ba ko kenn xamagut ak bi ko ñëpp xamandoo ci yam loolu rek moo ma sa nekk ab kiyam képp ku la woo ci liggéeyal sëñ Tuubaa nag yow ci sa bopp yaa ko ameel ak cant ndax sëñ Tuubaa dajalewut nit ñi ba ñu daje mu doog a wuuti lu mu leen añale añ bi la njëkk a fàggu ba noppi dafa mas a leeral ne njëkk muy dem ci géej gi ñett yi nga xam ne ci la jullit yi jaar ba àgg ci seen borom matle na ko sëkk ñeewu ci malakul muxarrab mooy malaaka yi gën a jege yàlla ñeewu ci it nabiyun mursal mooy yonente yi gën a jege yàlla ci nit ñi muy imaan islaam ihsaan daani waaye booba dama mel ne ku doon dox ci aw yoon daje ku xeen gët mooy lat ko lañ ci loxo mu nuyu ma xetu gët googee des ci sama loxo ma jóge fa tàbbi ci biir mbooloo gët googi xeeñ leen ñoom ñëpp ñu jugandoo ne ma may ñu gët ma xam ne naan leen awma gët du ma tàggaleeg ñoom te mën na maa waat ne waxuma la di am gët waaye gis kook sama bët dong defuma ko waaye awma gët du ma tàggaleeg ñoom ndax duñ ko gëm
ma xam ne lii mbir kon mooy wuuti ko jox leen loolu moo tax mu dem ci géej gi bi mu demee ci géej gi nee na ñett yi fa la ko jëlee maarifatu xam yàlla dëgg-dëgg ak yaqiin wóolu gu mat sëkk ak wusool mooy àgg ci moom àgg gu mat sëkk ndax ca la tàmbalee wax damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanallaahi ba tey it moom suñ borom dafa yéwé na léppam tey njëkk ëllëg ndax moo ne ardaytani bi rasulillahi yaa maliki aslaxta kulli bila islaali aqdaami sama lépp nga gërëmloo rafetal ko ci daraja yi rasulillahi te it loolu ak tarxiis dootu ci topp ak dellu ginnaaw dootu ci topp dellu wax ne yeddi wa lisaani mahfuaadi wa jussati xamaaha ilaahi fi nga xam ne fi la nit di jaar ngir tarxiis mën a am wala dellu ginnaaw mën a am wala sikk mën a am yooyu la ko yàlla aaral yeddi wa lisaani mahfuaadi wa jussati lépp yàlla aaral na ko kon li tax ñuy woote ngir liggéeyal ko du wetu boppam sunu wetu bopp la te mooy lu ñu jariñ ñun wax ji mu wax ne hadiyatullahi al muin saaxat li xayri yàlla ayn wal yawma bii laahu yuin man saahu fi xadi yàlla dana gindi dana jariñ ci man képp ku ko soob tey ak ëllëg loolu rek tax ñuy sóobu ci liggéeyal ko ngir jariñu nun ngir moom jariñu na ba noppi te mënatu la yaram wax na boromam ne ko nafaani wa biye yanfaul wara jariñ nga ma ba noppi li des nag mooy ñi des ci mbindeef fi ñëpp leleen di jariñ def nga ko ci man te ci man la ñuy jariñoo kon moo tax ñuy woote ngir liggéeyal ko moom nag ak cant rek lañ ko ameel muy sëriñ Hamsatu ndax ñun ñii ñëpp ba ñuy nekk ci loxoom rawatina maag sëriñ Abdou Lahad mi amunu xamunu mënunu xamunu nu ñuy jaar fu ñuy jaar ba gindiku xamuñu fu ñuy jaar ba defaru xamuñu fu ñuy jaar ba man dara mu boole yëpp wuutu ci sunuy waajur musta seet lu ñu neex musta seet lu neex kenn saa yu ne dafa taxaw bàyyi léppam oto yomb ko woon booba ci jamono yooya mbubb mu rafet sax yomb ko woon daana jug bëgg a dem ndakaaru ngir ay rendez-vous dañ koy àbbali mbubb mu sol am na ay jamono yu ma xam yoo xam ne moom ñaari mbubb laa xamoon ci yu mu am te benn bi forog la ak la muy àndal ba ca des benn mbubb la muy àndal sax bokkuñu ñaar yooyu la daa awante du génn di dem fenn mus a génn di tukki di wuti dara daa toogoon rek doy lool Sëñ Tuubaa daanañ xëy dara du tàkk ci kër gi waaye du ko laaji fenn du ko lijjanti ci fenn day toog rek nekk ci li ko Sëñ Tuubaa nekk loo ba tey jii Sëñ Tuubaa wuyu ko wuyu boo xam ne kenn nattableetu ko ñi ko xamutoon nag buñ ko gisee mën na leen a jaaxal waaye ñun ñi ko dund ak moom dara duñu jaaxal ci moom ndax Sëñ Tuubaa moom li ma waxoon mooy ku ma defal li nga man dinaa la defal loo mënut ku ma defal loo mënut dinaa la defal la jomb loolu mu liggéeyal Sëñ Tuubaa ci nun nag nun mënuñu koo fay waaye liñ koy fa liñ jàpp ne mën nañ ko koo fayee mooy fu mu nu woowee rek ñu wuyu lum ñu joxan rek ñu dem ca su duñu settantal duñu xool ndax xam nañ ne Sëñ Tuubaa kese lay doon di ñaan suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér liggéey bii mu sëmb it di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa te mooy tarbiyee nit ñi te loolu dong la sëñ bëggoon mas naa woo Sëñ Modou Moussa ak Sëñ Fallu ne leen lii sama liggéey mooy tarbiyee nit ñi ak jariñ leen te mënatuma ko ndax tubaab yi mayetuum ne fu ma ko defee ndax tarbiyee jonjoo la laaj ak wéet te mayetuñ ma jonjoo kenn mayetuñ ma wéet di sanc ay dëkk waaye dem leen sanc dëkk yu jege Touba te nekkal ma ci Sëñ Modou Moussa ci la sanke woon Tindodi Sëñ Fallu ci la sanc Ndindi daan ne leen nekkal leen ma ci loolu lu war ci yéen tey ak ëllëg naa leen ko def bañ demee bay génn mu ne leen ñu Sëñ Modou daan ne Sëñ Fallu ku ñuy liggéeyloo ci nit ne baax na nga amee pajuk aajo ba boo ko gërëmee faj aajoom te du jaar nga di ko laajawaat mu ne ko boo ma yónnee ma laaj ko sëñ bi mu ne ko bisimilah mu dem ci sëñ bi ne ko sëñ Modou de ma yónnee woon nee na ginnaaw da ñuy liggéeyloo ci nit ñi kat baaxoon na nga boole noo ko fajuk aajo ba kuñ gërëm mën a faj aajoom ci lu dul ñuy dellusiwaat ci yow sëñ bi ne tekk mu yàgg mu ne ko du ma leen ko jox ndax su ma leen ko joxee da ngeen ko jox ku ko yelloowut mbaa ngeen xañ ko ku ko war a am waaye ñi ngi noonu yi ay ndab lañ raxas dong laa leen ci defloo bu ci set bu ma koy duy du ma leen tàggu raxas googee nag mooy liggéeyub Sëñ Hamsatu moom la féetewoo méngoo ko ba mbokkam yu baax yi yëpp
ak kilifaam yu baax yëpp nangul ko seen njaboot gépp mu doy leen ci ñu bàyyi ko moom mu liggéeyal ci Sëñ Tuubaa loo xam dootu fay ba addunay tukki saa yu ne ñu wax ko ne ko liñ la fas yéenee faye du dara lu dul li nga liggéeyal Sëñ Tuubaa ci yow ci nun ñu sàmmal la ko ba bu ëllëgee ca bis ba ñuy feeñal jëf yi doo gis ne dara waan ñu ko ñetti lu dul lu ci yokk ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér ak mucc ba li mu yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu àgg ci fu kawe njort jamono ji nag tàng na lool metti na lool dara yombut jamono jee ko waral waaye nit ñi jox nañ Sëñ Tuubaa seen bopp jox nañ Sëñ Tuubaa seen xol ba saa yu ñu leen woowee ci moom dootuñ gisati dara dootuñ yëgati dara dañuy fas yéene walanteeru joxe seen lépp joxe seenu ñàkk joxe seen alal joxe seen bopp ba mu jeex takk loolu nag feeñ na ci biir liggéey bi ñu ngi ñaan suñu borom defal nu fajug aajo ñun ñëpp te dolli nu tawfeex ci Sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay jërë ngeen jëf mbokk yi comme niñ leen ko diggee woon rek ba tey noo ngi fii ci Touba Mouride ci liggéey bi nga xam ne Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou moo ko woote fii ngir ñu ànd liggéeyal borom Touba waaye nag ñaqal Serigne bi ñu ngi taxaw a kenn nag ci jëwri ni muy Serigne Mame Mbaye Guèye moom it ku ko xam ko ak Serigne bi waaye ku ko xam ne xam ko ak liggéeyu Serigne bi waaye ku ko xamit xam ne du mës a tànqam lu ko benn yoon li nga xam ne mooy ndigalal Serigne bi Serigne Mame Mbaye day mel ne ñëw nañ fii tey ci Touba Mouride ngeen ànd ko mbokk taalibe yëpp bàyyi ko fu ci nekk ci réew mi ñëw daje fii ñëw ci liggéey bi ban jàngat nga am ci taxawaay bi nga xam ne mbokk taalibe yi am nañ ko ci ay ndaw yoo xam ne liñ xëntawoo muy ngërëmal yàlla day mel ne mag ñi lañ xame woon ñu def ci seen yitte jëpp ba miine woñ ko woon ci ndaw waaye fii ñu toll day mel ne ndaw ñëpp dëgmal nañ lu mel noonu ak Serigne Amsatou Mbacké mi nga xam ne moom moo woote liggéey bu mel nii ak taxawaay bi nga xam ne moom la am ci liggéey borom Touba bi. waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziara sëñ Dame mel ne sëriñ bi di sunu yaakaar Cheikhna Ahmad al Khadim xel wi mu doon daw diggam ak boromam ba mu jógee ne bëreet fa mu jaar fam aw baraw tànkum mbindeef xandu fa dafa waxoon ne adxaltu nafsi wa jamia ahli fii jay bi afdalil wara del fadli diggam ak boromam li Cheikh Abdoul Ahad wax ne mënee suta wax dafa xëy mënee suta wax dafa ngont mënee suta wax dafa rañaan ngir ñi xëyoon yendoo dox fanaanee dox amuñu ci lu may rek fekk ko fi boromam loolaa waral mu wax ne yajudu ne inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaan yabtadir sëriñ Dame sëriñ bi dafa wax ne suñ borom daf maa defal tayya masafati suluk xel woowu mu doon dox diggam ak boromam da caa dugalaali taalibe yi ci pas-pas yi ñu am fu aw xelam toll diggam ak rasulillahi sallallahu alayhi wasallam toll fa diggam ak boromam aliir boobu muy daw ci ëg bëgg loolu la ko suñ borom fayee xoli taalibe yi fu sëriñ bi ne ci passif ak ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg gu tar goo xam ni da daan wax ne xaara mi daa di xarafu adi an madihi hadi lil budalai loola la sóob ñi mu am daal di ne mais fa su ma yéene keroog bat bii la wax day jeg sëriñ Souhaïbou wala sëriñ Saliou ëllëg yowmal xiyaamatul akbar di rus kon moom yitteem ma ngi ko teg ci yittey ñam bokkal ñadi wey juróom ci sëñ Touba yitteem ma ngi ko teg ci sëriñam yooyee ci sëñ Touba kon moom sëriñ Amsatou day koo xam ni bu wootee liggéeyam sëñ Touba ñëpp jóg ndax aliir bi muy daw mooy ba sa ngam ba doon daw Seyxul Xadim aliir boobu lay daw ci sëñ Touba sëñ Dame sëriñ Amsatou amul guddi amul bëccëg amul ngoon waxtu wu jot taxaw na tem di jëf ci sëñ Touba sëñ Dame liggéey bi bañ ko waajeeg léegi diggante bu gàtt la ku ñëw fii ci àll bi da ngay jàpp ne lii luñ waaj weer la wala luñ waaj ñaari weer loolu nag nangu taalibe yi day firndeel moom nangu gim nangul sëñ Touba kon sëñ Dame foofu rek xam naa bu ñu amul beneen laaj foofu la ñuy wàccee ne kàddu gi rek waaw. jërëjëf fa suma yéenee dajeeg Serigne Souhaïbou wala may dajeeg Serigne Saliou benn yoon di rus man Serigne Amsatou Mbacké ci kàddoom googu nga xam ne loolu rek mooy yitteem te bàyyi ko ci kàddu gi nga xam ne mooy Serigne Mame Mbaye Guèye muy yitte joo xam ne mooy yitte ji Serigne bi nekkee te boobaak léegi ñëpp xam nañ ne ci loolu rek la nekk muy Serigne bi kon mbokk yi nii rek lañ koy àndeeg yéen incha allahu rabbi fii ci Touba Mouride
fas ñu yéene dara rëcc leen ci ak ci yeneen i jëwrin ak ci yeneen i tolluwaay ci liggéey bi nga xam ne ci la ñu nekk wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw kay mbokk taalibe yi ba tey niñ leen ko waxee rek ñoo ngi fii ba tey ci Touba Mouride ci liggéey bi nga xam ne Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou moo ko woote waaye nu taxaw ak kenn ci jëwri ni muy Serigne Cheikh Dieng moom it ku ko xam ko ci waajtaayu liggéey bi ak tolluwaayu liggéey bi fuñ toll ñuy amal ay réunion ci ay daje ndonte nag ndigal li biñ ci jotee diggante bu gàtt la waaye fexe nañ ba lépp rek ni ko Serigne bi bëggee ñu amalee ko noonu Serigne Cheikh ban jàngat nga am ci waajtaay wi nga xam ne amoon ngeen ko ba dorte gi nga xam ne amal nañ ko ñëw fii ak seenu jiitu seeg ñëpp ñu ñëw taxawu liggéey bi fii nga xam ne fi la toll tey. a'uuzubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax te di leen jaajëfal bu baax ci taxawaay yi di tàmbalee sunu kàddu ci ñaanal Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou sunu borom gën ko fa yàggal lool te may ko wér. ni nga ko waxee nag sëñ mu daam xam nga ne liggéey bi nga xam ne jib na diggante bi xaw naa gàtt. waaye terewut nag ñu def ci taxawaay yu am solo ci ay jotaay yu néew sax yoo xam ne mën naa ne lépp waajaluñ ko ci lu ëpp une semaine ñu taxawal ci ay commission yoo xam ne ñoom ñoo war a saytu liggéey bi ñu def ci ay réunion ci Kër Cheikh commission yooyu nag mooy yi nga xam ne ñooy saytu liggéey ba mu toll fii moo xam ñu yor wàllu transport bi la ngir mbooloo mi mën a teew moo xam ñi nga xam ne ñoo yor wàllu waañ wi nga xam ne moo ëpp solo ci liggéey bi ñoom it wax dëgg yàlla ñu def ci taxawaay bu am solo moo xam ñeneen ñi nga xam ne ñoo yor wàllum organisation bi diggante pekk yeeg peel yi yooyu yëpp ñenn ñu ci nekk lañ ci war dox ñu dox ko ñi nga xam ne ñooy wàllu finance bi it wax dëgg ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax waaye loolu lépp nag ngir mu mën a sotti ku mel ne Serigne Cheikh Mbacké wax dëgg yàlla am ci taxawaay bu am solo waaye ànd ak ko kilifaam yi sëñ Saliou ak mboolem ñi nga xamante ni bii ñoo njabootu Serigne bi ñu àndandoo ak moom jàppale ko ci liggéey bi ba liggéey bi tey toll fii nga xam ne fi la toll li nga xam ne it mooy mbokki taalibe yi am nañ ak cawarte lool ci liggéey boo xam ne Serigne Amsatou Mbacké daf ko santaane ak wet gu mu ko mën a santaane ku ko ci yëg ku ci ne dootu am sago la ngay def maanaam mooy bàyyi yitte nga yor yëpp ngir fas yéene teew mel ne fan yi ñu fi amagoon nag boo ko dee xool bari na bariwut waaye mbokki taalibe yi kenn ku ci ne wax dëgg yàlla passif rek ngay liggéey ci liggéey bi duñ nangoo wàcc waxtu wu ne di fi sëriñ bi néew leen waxtu wa jot na te am na ñoo xam ne sax dañuy continuer ci waar wi kon nag loolu kenn ku ne xam ne passif la te liggéey Sëriñ Tuubaa moo mel noonu ndax sa yaakaar naa bu nu bàyyee xel sunu mag ña lañ ñu raye woon ci sëriñ bi weesu liggéeyal ko kon nag noonu bu ñu dee ay tutànk yàlla dogal liggéeyu sëriñ bi fekk nu fi waran caa góorgóorlu bu baax ndax daanaa ko wax ci jamono sëriñ Saliou ne liggéeyal doomi Sëriñ Tuubaa ñu ngi ko mujjee woon ba sëriñ bi di liggéeyalu ci Xelkom liggéey yooyee nag day mel ne liggéey yi tey wutuwaat na ko ca kon nag képp koo xam ne da la fiy fekk moo xam foo ko ci mën a woote fex ba barkeelu ca loola defe naa ne lu am solo la looy fàttali sa njaboot la ëllëg te it lu am solo la loo xam ne dana tax it ñu gën a takkutoo doon benn rawatina ci liggéey sëriñ bi kon nag loolu nag ñun ñi nga xam ne sunu waar lu ci ëpp daa jëm ci xaside yi bi sëriñ bi soññee liggéey bi wax dëgg góorgóorlu nañ ci bu baax ba soññ ci mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo ne ci biir Touba waaye dañ ko doon ba jël ko ñi nga xam ne mooy doon ahlu xaside yi defoon nañ ci ay soññee ngir bëggoon mbokki taalibe yi nekk sow ak fenn fu ci nekk ñu def ay waajtaay ngir ñëw ci liggéey sëriñ bi ndax dama ko soññe woon ci groupe ba rek laay wax dama ne sëriñ Amsatou doon na koo xam ne lu waay nekk moo nekk ak yow kon nag lu mu ne dañ caa war a nekk ak moom kon nag loola mel na ne feeñ na ci jotaay bi moo tax ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di ñaan daal liggéey bii lépp li nga xam ne moo lañ ci bëgg wésul ngërëmal Sëriñ Tuubaa yàlla nañ ko ci am ñi amoon yéenee teew te teewuñu it yàlla nañ am ci booba yool ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñu ngi sant bu baax di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah يسر لي ميسر العسير ما اختاروا لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير ما اختاروا لي بلا مسير
ولا لعين لسواي مدبرا بما على زهري يدوم دبرا محا توجه المكاره ليا باق خبا بذكره وهو ليا أنا رديت وعني رادي بلا مكاره ولا أمراد رد لي خيري جهتي شيطانا من تيب الممر والأوتانا فر لي خيري جهتي لحين يسوق لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي سفت وسفت نبي توفيق هادنا قاد الإلهام قد بيالي مال وانبيام بدأت اليوم برب الخيب أغاثني ممن خلوا وخيبوا لا يتوجه لنحوي متعب أني محت مكاره وتعب سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد سبت شكر لي ميسر العسير مختار لي بلا مسير وقد حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا وقد حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا